à quel moment nga war a mën a toog xool yëfu jàmbur ba mu neex la nga ne kii kat lii mu yor màkk war a gën a mën a bëgg. dal leen a jaam seen aljuma mubarak gars yi kon tey vidéo bi du gudd du ñuy wax ci actualité ni nga xam ne noonu lañ ko tàmbee dañu war seen waxtaanee loo xam ne dafa laal diine ndax ni leen ko tàmbalee aljuma bu nekk dañuy jël thème boo xam ne laale na li nga xam ne moo di diine. tey di aljuma bu jiitu ci weeru rajab bis bu am solo ci lislaam waaye démb nekkoon bis bi nga xam ne suñu mbokk catholique yi doon féete seen feetu Noël ñu yàgg dund ak ñoom ay at ci cohésion sociale waaye ci dialogue islamo-chrétien di ñaan yàlla mu jëm kanam li nga xamee ni Sénégal noonu lañ ko xamee réewu jàmm la réewu teranga la. ñu ñëw ci li nga xam ne moo tax a jug vidéo bi weeree weesu demoon naa tribunal fekkee fa ay procès yu bëri mu amoon ñaar ñoo xam ne dañoo sàcc ba ñëwee bokk na si question bi leen procureur bi laaj à quel moment ngeen war a toog rek gis nit ki par exemple mu yor téléphone am wala mu yor xaalisam wala mu yor mbiram nga xool daal ne kii de li mu yor ni màkk war a gën a bëgg damay dem nangu ko. xalaat leen loolu rek xalaat leen loolu ndax nit koo xam ne nit nga war nga mën a def loolu nit yor yëfam nga ne noo kii li mu yor màkk gën a bëgg damay dem nangu ko par force. loolu à quel moment la nit war a toog di ko laajte bu ñu xoolee ci li nga xam ne moo di islam moo njëkk a tere jël loo moomul te loolu laataa l'islam di ñëw sax maanaam suñuy valeur rek suñuy culture nit koo xam ne gor nga war ngaa rus jël loo moomul. l'islam loolu la wax ci jël loo moomul bu ñu delloo ci alxuraan suñu borom moo njëkk a tere sàcc ndax day wax ni sàcc bu góor ak sàcc bu jigéen bi dagg leen seen loxo yi loolu nekk payoor ci jëf ji nga xam ne jëf nañ ko. bu ñu delloo ci suñu mbokk ñi nga xam ne ñoom ñooy chrétiens yi fii ci Sénégal bu ñu delloo seen bible nañ fa fekk ay textes yu koy tere par exemple tu ne voleras point doo sàcc dañ koy tere waaye boo demee ci seen textes yi ba tey nañ fa fekk le voleur ne vient que pour voler tuer et détruire moi je suis venu pour qu'il y ait la vie et qu'il ait en abondance. gis ngeen loolu ñu ngi ko jëlee ci livre sacré bi nga xam ne ci ñu mbokk catholique yi ñoom mooy seen fondement di bible. kon sàcc yi daal ci gàttal doon na lu ñaaw doon na lu bon ñu jeexle vidéo bu wax ci benn xissa boo xam ne jamono yonente bi xewoon na ndax am na ku jigéen koo xam ne dafa jëloon yëfi jàmbur ba mu ñëwee ñuy def intervention ci yonente bi ngir ñu bañ a dagg loxoom boobu fekk na aaya bi tere li nga xam ne moo di sàcc wàcc waaye bu ñu ñëwee si yonente bi dañu def intervention maanaam di ko ñaan ngir mu bañ a appliquer loi bi nga xam ne mooy loi divine bi nga xam ne mooy wax ku sàcc nañ dagg loxoom. ba ñu ñëwee yonente bi lan la leen wax da leen ne sama doom bii di Fatima sax bu sàccoon ma dagg loxoom kon foofu day jàngale li nga xam ne moo di sàcc maanaam jël loo moomul baaxul waaye it jàngale na fa li nga xam ne moo di maanu teef maanaam njiit boo xam ne da ngay maanu doo def li nga xam ne moo discrimination jël kii teg ko ci kaw kii wala nit jege la nga koy protéger di dal ci kaw ñeneen ñi. waaye daal ci gàttal moo di Fatima da ci boppam sax mi nga xam ne maa ko jur bu juróon lu moomu dinaa dagg loxoom kon gars yi nga xam ne yéen a tàmm jël loo leen moomul bàyyi leen ko ngir yàlla ndax nit ki li muy def ci digganteem moog yàlla loolu yàlla mën na ko jégal à tout moment ndax yàllaa gën a bëgg nit ñi moom mi ngi leen bind moo leen gën a bëgg mën naa xëy jéggala say bàkkaar yi nga def yëpp sa digganteeg moom waaye yëfi jàmbur boo jël boo demee yomal xam yàlla dina la àtteeg moom boo sàccee téléphone jàmbur xaalisu jàmbur dërëm bu ci ndaw boo jëloon te moomoo ko boo demee yomal xam yàlla dina la àtte di nga ko delloo ci nii baa ci ne boo amee ay jëf yu baax ñu jël sa jëf yu baax fayee ko boo demee nag amoo jëf yu baax ñu jël ay jëf yu bonam moom di la ko fayee kon nag ñu maytu loolu di leen wax rek police nationale ba léegi mi ngi foofee nga xam ne mooy ca FIDAK ngir ñi nga xam dañoo am problème carte d'identité war a renouveler seen i passeport ak ñu dem fa ba le 31 décembre police mi ngi fa waaye it police nationale am na ay page yoo xam ne ñu ngi ci plateforme yi nañ dem di ko suivre bu ko defee dinañ xam lu bari lay xew ci réew mi te police nationale jamono yi dafa am maanaam stratégie ak démarche bu ñuy doxee muy gën a jege population bi ngir population bi di gën a xam lu xew waaye population bi di gën a am accès ci seen service ba bu ñu gisee lu ñu xamul ñu mën ko yóbbu foofu jamono ji bu dee ci wàllum Facebook bi ñu ngi toll ci 150 000 cas maanaam 150 000 abonnés kon nañ dem abonné fu bu baax lépp loo xam ne dugal nañ ko ñu leen information yi xam ndax wàllum yoon nga koy suivre day tax yow nga xam bu ñu jàppee nit ci erreur nga bañ a def erreur yooyu wala bu ñu jàppee nit ci sàngam nga mën cee jàngat mën a maytu yooyu kon loolu lañ ne woon nañ ko waxtaan ak yéen tey ci aljuma bi di leen jox kon dig daje ba ëllëg loolu fàtte abonné laal cloche bi joxe seen xalaat ci commentaire yi seen Net 24